félicitation non dañoo kontaan amul lu ñu wax. waaw non Sadio Mané kontaan nañ ci Pape Thiaw kontaan nañ ci joueurs yi di féliciter waa Sénégal ñëpp Mendy gardien Mendy. waaw ñu ngi kontaan si gaynde yi xam naa gaynde yi joué si Sénégal njaay ñi ñëpp képp ku dugg. waaye Pape Gueye bii mu dugal neex nañu trop waaye du ma saaga waaye ku saaga noor ba aimé. kontaan ci suñu victoire bi di ñaanal xale yi yal na yegg si jàmm ak seen coupe bi ci barke Seydina Mohamed lu dul yàlla yàllaa ko gën tey yàlla moo feeñ tey ci match bi waaw ku ko gis tey xam nga ne yàllaa feeñ tey ci match bi ndax demoon na benn instant ñun sénégalais yëpp tiitoon nañ mais yàlla suñ borom suturaal nañu waaw di ñaan yàlla yal na yàlla defal jàmm ndam ni yàlla nañu jik di ñaanal son excellence Diomaye Faye coupe bi yal na ko jik ci barke Seydina Mohamed yal na ko jik Sénégal la ñuy laaj fan la dëkk fu mu dëkk xamoo leen ko. waaw mais xanaa am contentement bu mag a mag vraiment di féliciter toute l'équipe nationale du Sénégal di féliciter les Sénégalais et les Sénégalaises. Bon, on a constaté quand même qu'il y a un leadership qui s'est démontré muy le leadership de Sadio Mané parce que nag mbir mi lu mu metti nit moom da ngay gëm sa bopp nekk ci li nga war a nekk li ci des yàlla moom moo koy mootali parce que boo xoolee on a failli vraiment perdre le match parce que africain aussi dafa ñoo xamante ni li ñu bëggoon moom mooy piéger le Sénégal à ce que ñu aj ko ci la CAN mais aussi pour la coupe du monde mais heureusement qu'il y avait Sadio Mané et la Diouf ñu wax booy à ce que ñu ñëw dellu si ci match bi et Dieu a jugé quand même que le Sénégal c'est la meilleure équipe et c'est l'équipe qui a remporté la finale. waaw ñaaco suba naajo maajo adi la di coupe bi waaw. Mamadou Sarr quoi. waaw. loo gis moom yow. ah def nga ni mas xanaa. football lu neex. waaw. jërëjëf yàlla rek mooy buur yàlla rek lañu yaakaaruñu kenn yàlla. pas les marabouts. c'est pas les marabouts c'est Dieu. Sadio Mané rek moo xam lu tax mu ne nañ duggaat ci terrain bi. Sénégal rek alhamdulilah yàlla ci biir nit ñi ma ne yàlla mi ngi ci biir nit ñi voilà yàlla mi ngi ci biir nit ñi te wane na ko tey.
félicitations à tout le monde hein. Vraiment content nañu hein. Merci beaucoup. Ndam la justice de Dieu. waaw kontaan rek kontaan Sénégal moo ñu ko jaral gars yi def nañ lu nekk ndax ñu mën a perdre match mais xoolal yàlla rek a fi nekk. On est tous contents de la victoire très glorieuse du Sénégal, victoire respectée et méritée. Machallah, ñëpp a kontaan. Yàlla ñu nam li ji. waaye kontaan rek te wax sénégalais yëpp dañ gëm yàlla yaakaar ko ndax Allez, 2 étoiles. ma ne ko grand Sénégal rek on est fiers d'être sénégalais 3e étoile bi mi ngi ñëw inchallah Sénégal rek. Machallah c'est la justice divine dañu bëggoon a tuutal yàlla suñu borom won leen ni moom rek la. Très bien. Voilà, salam alaikum. Voilà, on est très content. Sénégal d'être fier Afrique. Sénégal d'être fier Afrique. Wallahi. Félicitations. Sénégal. Moi, je suis malien, mais je suis sénégalais parce que j'ai marié à Sénégal. Tous mes enfants sont sénégalais. Voilà. ah lu ma def waaw yàgg na daf ma leeroon billahi wallahi daf ma leeroon lu leer la lay wax. kontaan naa sama xol bi dafa sedd xaw ma sax lan laa war a wax yàlla daal du ànd ak kuy tooñ yàlla du ànd ak kuy tooñ. Sëñ Touba moo ngi fi. Maam Alaaji Malick moo ngi fi. Ma Kunta Ndiassane moo ngi fi. ay waay borom màggal gi. lii du Nigéria lii nekkul Nigéria ñi ngay sàcc lii du Nigéria de du ñooñu lii Sénégal la Sénégal ceeb boobu nekk du leneen. Sénégal rek on va gagner. Sénégal seul ku yow Sénégal rek. Sénégal moo mën. bii coupe bi la mooy 2e bi dañuy wax naar yi que ni coupe bi ñun ñoo ko moom luñ mënta sàcc moom coupe bi ñun ñoo ko moom. yàlla dafa war a kuy Sénégal bii la xanaa kontaan mbégte rek yàlla On a tout fait, on a donné le sang mais da ngay xool xam ne football africain war na weesu fii mu toll nii dafa dépassé le fait que ñu ñuy jaay na soxor européen du ñu xool du ñu mere si yenn yi yaa ngi comprendre parce que football ñëpp ko si daan léegi ñëpp ko si daan góor jigéen dof ñëpp ko si daan léegi moo tax football da nga war a xam ne football yaa ngi dégg wax ya mais en fait on a mérité on a tout fait ça va dafa dee mais duñu bàyyi ñu xool ñu benn doylu le ñun 5 lañ bëgg 5 jëm kaw duñu doylu. waaye bi match bi xam nga Sadio Mané loolu la fan kenn du ko jeex et bu bëggee jéggi dëgg penalty bi sama pour fa dem na
waaye kenn suñu góol bi yàlla ko yàlla defal jàmm waaw ndax xam nga sàcc am na ci football mais sàcc nañ ñu mais teewul gagné nañ. c'est pas les marabouts. waaw c'est Dieu kooku jëlee ko du tax Zac Mbao day am sa coupe du monde maa la wax loolu. gratuit. Ça va, on est vraiment content. On est content, fiers de gagner la Coupe d'Afrique au Maroc. C'est la fête, aujourd'hui c'est la fête du Sénégal. On est vraiment content. Merci les Lions. Merci les Lions. Le bonheur du président de la République, M. Diomaye Faye, et son premier ministre Ousmane Sonko. On est fiers de la Coupe d'Afrique. Content, bëgg suñu xol dafa sedd. Ñu ngi ñaanal équipe bi yëpp. Sénégal ñaan ñu am jàmm, ñu amaat Sénégal sant rek. waaw kontaan rek ñu ngi kontaan di gërëm suñu joueurs yi di sant yàlla nag sant yàlla bu baax parce que tey yàlla wan nañu ne moom moo fi ne lépp yàlla la waaw football nañ gagné nañ di fekk play waaw ñu ngi nii di bëgg nag gaa ngi nii xaaral ma jox Osé la wax si victoire bi. la justice de Dieu fi yàlla fi ne lu dul yàlla neen la yàlla fi ne Sénégal kase point waaw. loo gis yow. ndam rek. waaw lu ñu la xaar. man daal coupe du monde laa bëgg a dem 12e kay. ah pare nga at mu ne nii la. pare nga yow pare naa yàgg na. yàgg na coupe du monde. coupe du monde rek. loo wax dama kontaan wala fii boo laalee fii frigo nga fi fekk. Je suis contente pour vous. Je suis pas une Sénégalaise, mais le fait que j'habite au Malienne. Oui. Mais le fait que j'habite au Sénégal. kii di jëriñ Ousmane. Ba boy. Allez, muru. Waaw. Ak lépp. Victoire bi. maanaam ñu ngi sant bu baax bu yàlla suñu borom baax a baax ndaxte maanaam mbir yi jaxasoo woon na lool ba amoon nañ ak ab tiit waaw waaye suñu borom moom daanaka defar na lépp waaw feet la suba chômé et payé la suba amul liggéey amul dara waaw. kontaan moom lii moom dootu fi am moom macha allah yal nañu yàlla defal laf cat. Sénégal kontaan rek Sénégal ñun dañuy kontaan barke Serap Fall kontaan rek dëgg rek. waaw kontaan nañ on l'a mérité vraiment on l'a mérité kontaan nañ su ne mondial la ñuy wax coupe du monde. naari suñu kaw yàlla seen kaw bu koor gi bu ko neexee sax mu commencé suba yàlla mën nañ la war a 6 mois dese la tooñu dara god dese la ñu dara naari suñu kaw yàlla seen kaw. beneen supporter la ngi nii. waaw lu yàlla décidé kenn mënu si dara. billahi yow. c'est Dieu. c'est Dieu. président bi dama bëgg ñu amul jabar nañu am jabar ñu amul ay jëkkër nañ dem sëy laa bëgg. ñu ngi sant Sadio Mané di ko gërëm bu baax a baax Sadio est un vrai lion Sadio Mané du découragé Sadio Mané na gudd fan. Sadio est un vrai lion Sadio Mané est un vrai lion Sadio Mané yàlla na nga gudd fan. les gars, ça va tout faire. Dites-moi, je me demande.
allah. santaat yàlla bu baax a baax a baax di sant joueur yi di sant Sadio Mané suñu waxal Sadio Mané waxal. Sadio Mané 2-0 kuñ ko. Thank you.